mbokk yi jamaatul islaahi beneen ñu ngi leen ziar baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen xam naa dala fi Cheikh Babacar Ndaw question yi dugaloon nañ ko pare question yi benn kilifa jaawoon si ñoom pour ñu indi ko si ay leer xam naa posé woon nañu Cheikh Babacar joomul ne déglu nañ ko pare déglu na ko pare da ko kon mu dal ak jàmm rek di wax alhamdulilah kama yanbaghi li jalaali mulkihi wa azimi sultaan wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima jërë ngeen jëf. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jamaatul islah bayna naas ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq di leen baal di leen ñaanal jàmm di sàkk ci yéen ñaan di ñaan borom bi boole ñu defal ñu jàmm ñu ngi ziyaara ñëpp di leen jaajëfal commencé imam Alpha Sëriñ Hamza Cheikh Mohamed Ibrahim Diouf ak mbokk yi ñu bokkal liggéey bi yëpp rek ku lim doo matal ñu ngi leen di ziyaara yéen ñëpp di leen ñaanal di rafetlu li fiy jaar ci ay xam-xam ak i jàngale ak ay waxtaan yu amal njariñ xeet bi ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax fas yéene ñëw rek ci suñu kemtalaayal kantan ci kàttanu suñu borom tabaraka wa taala pour jéem a tontu ci laaj yi nga xam ne Sëriñ Hamza indi na ko jëm ci lu mel ni que ku mel ni que Zul Qarnayn ak Yaajuuj wa Maajuuj ak lu yonent yàlla Suleymaan ak lu mel noonu su ko defee Sëriñ Hamza a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Sëriñ Hamza ñu ngi lay ziyaara bu baax waaw yaa ngi laaj ndax Zul Qarnayn mooy kan ci li gën a yomb kan mooy Zul Qarnayn ndax Zul Qarnayn ci suuf la dëkkoon wala ci beneen suuf la jóge ñëwoon ci suuf si ñu nekk muy question yi nga laaj dafa bari ci téere yi luñ ci bind lool yu bari nag façon waxin bu nekk da nga ko ciy gis ba sax su fekkee da nga topp téere rek da ngay dem ba mujj da nga ciy mujj sax far jaxasoo waaye rek suñu delloo ci alxuraan def ko muy nday téere yi nga xam ne lépp mooy balluwaay bi nga xam ne lépp fa lay balle maanaam li wala bokk li wér lépp fa lay balle sooy dem ci alxuraan da nga fay fekk yàlla di ci wax ci Zul Qarnayn laaj nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diñ ko laaj kan mooy Zul Qarnayn yàlla nag ne ko danañ la ko laaj waaye danañ la ci wan maanaam danañ la ci jàngal ak fàttali su ko defee nga fàttali leen ko ñoom itam mais soo demee foofu di ci yàlla di wax yàlla dafa wax ne inna makkanna lahu fil ard yàlla mu ne ñun ñoo ko dalaloon ci suuf ñoo ko yombaloon ci suuf ñoo ko jàppandalaloon ci suuf jox ko ay moyens jox ko ay sabab mooy moyens yi nga xam ne ci la nit mën a jaar ba doxalin yi mu bëgg a doxal mu mën ko doxal bi mu jotee ci moyens yooyu nag ci la topp moyens yi maanaam yàlla joxoon na ko doole jox ko nguur jox ko moyen de transport jox ko mu utiliser loola jëfandikoo ko di dem ba dem fa jant bi di fenkee waaye itam mu topp wala boog dem ba dem fa jant bi di sowe waaye itam mu topp moyen yooyu itam dem ba fa jant bi di fenkee kon da ngay gis ne ci suuf la nekkoon ci suuf si ñu nekk la nekkoon ndax inna makkanna lahu fil ard wax ju leer la kon ci suuf la nekkoon ay sabab lañ ko joxit mu topp sabab yooyu ba egg sowu jant wuute nag ba egg nag fa jant bay sowe comme niñ koy wax yaakaare ba egg sowu jant kon yàlla moo ko jàppandal jox ko moyen mu topp moyen ba egg sowu jant mu jàppandal ko mu topp moyen ba egg penku jant penku loolu nag ku dégg wolof dana yomb dégg ci yow ndax ka nekk Saalum
wala mu nekk Njàmbur suñ ne ko demal Dakar danaan maa ngi dem sowu jant ki nekk Sénégal bis buy dem Màkka danaan maa ngi dem penku kon wax boobu wax bu yomba dégg la ci koo xam ne wolof dégg nga wolof maa ngi dem sowu ñun ñëpp dañ ko doon dégg waaye maa ngi dem sañkoot dañ koy dégg ci ñiy dem Màkka kon loolu am njàngale la boo xam ne yomb na dégg su ko defee rek yàlla tudd fa ay baat tudd fa ay baat yoo xam ne bi ko yàlla di wax mooy kan wax fi mu dem dafa tudd ay place te yooyu place yooyu itam ñu mën a dem nag xooli kan mooy kan waaye xooli itam fan la dëkkoon kon ñu mën a xooli Zulqarnayn mooy kan waaye mën a xooli itam fan la dëkkoon su ko defee ndax mooy Alexandre al Makhduni al Iskandarul Makhduni nga xam ne moom lañuy wax Alexandre le Grand wala keneen la parce que du moom kese la ñu wax ne moom la tudd nañ ñu bare bari ne moom mooy mooy Zulqarnayn tudd nañ ñu bari bokk na ci ñi ñu tudd al Iskandar al Makhduni même su fekkee ne ñoom ñaar niroo nañu ci nguur ak yaatal ak dugg ci gox yu bari ndax al Iskandar al Makhduni muy Macédoine kooku mi ngi bokk ci grec yi ci buuru grec yi la bokkoon waaye itam kookoot soo xoolee mooy kan da ngay gis ne dafa am ay melokaan yoo xam ne daf ko wuute ak kii ñuy tuddee Zulqarnayn ndax su Zulqarnayn di ko yàlla di tudd daf ko tuddee ab jaam boo xam ne ku gëm yàlla la foofu la ko foofu noonu lañ ko joxee kon al Iskandar al Makhduni mi nga xam ne buur la woon ci buuru grec yi tojoon nag àdduna fu bare bari ci Asie centrale ñëw nangu Babylone dugg ba wàcc Égypte nangu Jérusalem wàcc Égypte daal di fay sos dëkkam boobu mooy al Iskandariya nga xam ne mooy al Iskandarul Akbar al Iskandarul Akbar moom nga xam ne mi ngi dund ci 3e siècle avant yonent yàlla Isa diggante 330 quelque jëm 320 quelque foofu la nekk nguuram doon doxee kon al Iskandar moomu soo xoolee doxalinam ak ni mu daan rayee ak ñàkk gëmam yàlla parce que moom ay yàlla yu bari la gëmoon kon da ngay gis ne al Iskandar al Makhduni munul nekk Zulqarnayn ngir soo toppee histoire am ak i doxalinam ak gëm-gëmam ak ñi nga xam ne ñoo doon ay sëriñam lépp da ngay gis ne dafay wuute ak ki ñu yàlla wan ci alquran wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay gis ne ñoom ñaar dañoo wuute même su fekkee ne seeni nguur nag xaw na niroo même su fekkee ne seeni nguur xaw na niroo waaye seeni doxalin ak seeni gëm-gëm dafa wuute kon al Iskandar al Makhduni xam nañ ne moom du ne mooy Zulqarnayn su ko defee suñu ñëwaati ci Zulqarnayn su ko defee suñu ñëwee ci Zulqarnayn nga xam ne yàlla tudd na ko wax ay melokaanam am na ñeneen ñu ne dafa bokk ci buuru Yaman ñuy tuddee Xumeeri yi ñooñu ñoo doon am turu Zu xam nañ ci buur buñ naan Zu Nawaas xam nañ ci Sayf ibnu Sul Yazan ak ñeneen ñu bari lañu buur yooyu ñuy wax tabaabi'a yi mooy tuba ñooñu lañ doon wax ne ñooy am turu Zu ñu ne kon ci buur yooyu la bokk am na ci buur buy wax ne moomoon na yilifoon na lu bari ci àdduna te yooyu jamono ñu am nañu ko delloo foofu waaye bi nga xam ne moom lañu gisit koo xam ne niroo na ak moom te soo demee ci ay delluwaay yoo xam ne mën nañ ca dellu dañ fay fekk mu joxañ kooku mooy ki buur boobu ñuy wax Kurus buur la ci
buuru laxam yi muy buuru perse yi moo sos nguuru perse bu njëkk ga ci juróomi téeméeri at ak juróom benn fukk lu jiitu yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam ci jamono yooyu la dund juróomi téeméeri at ak juróom benn fukk jàpp juróomi téeméeri at ak ñaar fukk ak juróom benn ci la Kurush moomu dund nekkoon ki sos nguuru laxam bu njëkk ba bu Faris su ko defee nag loo kooku nga xam ne moom mooy maamu Daara muy Darius nga xam ne ci Darius moom sax ci la Alexandre le Grand mi ci la mujj wàcce ñoom Daara moomu ñii mooy maamam nguur googu nag nguur perse la woon ay perse lañu woon waaye ñooñu itam dañu amoon benn diine boo xam ne bi ñu ñëwee ba ci kanam l'islam liñ ko considéré mooy majus lañu parce que nag ñooñu gëmoon nañu yàlla gëmoon itam amoon ay julli doon woor amoon koo xam ne dañu tudde ne ab yonent la ci ñoom yahut yi itam soo demee ci seeni melal bi ñuy melal buur boobu dañu melal ne buur boobu buur bu gëm yàlla la te comme yahut yi ñoo doon laaj ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan mooy Zulqarnayn ba mu wax leen ci lii nettali leen ci ba mu ko nettalee ñu gëm ko ñu gëm ne li mu wax dëgg la li mu leen wax dëgg la ni mu ko décrire te ñoom soo demee ci bind yahut yi surtout nga dem ci seen kii bu njëkk ba da ngay gis seen bind yu njëkk yi da ngay gis ne ñoom kii di Kurush mi moom lañ gëm ne mooy Zulqarnayn kon ñoom ba ñuy laaj kii lañ ci jublu woon mooy buuru Faris mii nga xam ne mi ngi dund ci juróomi téeméeri at ak juróom benn fukk lu jiitu yonte yàlla Isa ba juróomi téeméeri at ak ñaar fukk ak juróom benn lu jiitu yonte yàlla Isa kon avant Jésus Christ la dund buur boobu nag moo delloo si waat bani Israël ginnaaw bi nga xam ne Babylone dàq nañ leen génne woon leen foofu toroxal leen buur bii di buuru Perse bi moo leen delloo si waat aar leen protéger leen kon am nañu wax ne buur bii mooy Zulqarnayn loolu itam kon ay wax la yoo xam ne am nay delluwaay te itam li tax ay delluwaayam gën a dëgër itam mooy moom ñi doon laaj ñoom ñu bind ci moom ne moom mooy Zulqarnayn même su fekkee alquran wax nañu kii ni mu mel waaye waxuñu ki léegi nag ñeneen ñi nga xam ne dañu contesté wax jooju dañu wax ne ñii di buuru Faris yooyu nga xam ne seen diine jooju ñu wax ne dafa majusiya la woon ci diine majus la dañu wax ne ñooñu dañ doon jaamu leneen lu dul yàlla maanaam dañ ay mushrik lañu woon dañ daan bokkaale ak yàlla foofu lañ ko delloo léegi nag ndax loolu kese dina doy lay pour ne seen maam jële ju jëkk ja jamono mu continuer yàgg ba egsi diine ji soppeeku am yuñ ci soppi am yuñ ci dooleewaat wala déet loolu yëpp ay laaj la yoo xam ne ay kii la yoo xam ne xam-xam nag kenn du taxaw rek catégorique ne lii rek moo am moo tax da ngay joxe version yi nga xam ne ñëw na ci léegi nag kii gëstu moom mooy xool ban version ci version yi la jàpp ne moo gën a wér mais soo xoolee daal kii ñuy wax buuru Faris bi ñuy wax Kurush moom moo gën a wér ci li ñu jàpp ne mooy al Iskandarul Akbar ndax melokaan yi ñu joxe am na ko fi nga xam ne moom la yilifoon commencé ko ci fii Turquie nekk tey laal ci côté Turkménistan Kurdistan bi ak lenn ci Iran bi ak ba ci Arménie Azerbaïdjan wàcc ci su muy Asie centrale boobu yéeg ba ci Moyen-Orient laal ci Méditerranée bi wàcc ca suuf yéeg ca kaw ba ci frontière Inde kon da ngay gis ne moom mii dafa làmb fi nga xam ne moo taxoon ñuy wax àdduna ca yooyu jamono parce que laal na penku laal sowu laal sud laal nord kon da ngay gis ne moom yaatu na yaataay boo xam ne fi mu moomoon fi mu occupé woon yaatu na yaataay boo xam ne mën naa tax ñu mën a gëm ne moom mooy Zulqarnayn lenn li nga xam ne ñi nga xam ne ñu ngi koy attaqué itam wax ne ñoom ay majus lañu woon bul fàtte ne juróomi téeméeri at su ko benn diine dundee lu nekk mën na ci am ci soppeeku
rawatina ñu ngi wax juróomi téeméeri at ak juróom-benn fukk lu jiitu yonte yàlla Aysa ba juróomi téeméeri ak ñaar fukk ak juróom-benn lu jiitu yonte yàlla Aysa ci la génn àdduna léegi soo xoolee loolu soo ci dolliwaatee juróom-benn téeméeri at wala juróom-ñaar téeméeri at après yonte yàlla Aysa dafay nekk junni at ak ñeenti téeméer wala junni at ak ñeenti téeméer yu manqué tuuti. su ko defee su boobaa nag loolu soppeeku bu nekk xañ na fi mën nañ dem ba soppi seen diine ci yenn yu bari soppeeku ci diine ji kon kii de buuru Faris bi nga xam ne mooy kurus te yahut yi bind ko wax ne moom mooy Zulqarnayn du yomba weddi thèse la boo xam ne daal thèse yi ñu gis moom lañ jàpp ne mu ci gën a dëgër ci fi mu doon dund ci lim yilifoon ci fi mu doon dund ak ci ni mu doon doxale surtout ni mu génnee yahut yi ci coono yi nga xam ne yahut yi amoon nañ ko ci bi leen Babylone nangoo seen suuf soosu su ko defee suñu ñëwee ci moom mi di Alexandre wala boo ko ñu bàyyi Alexandre le Grand ñu ñëw ci Zulqarnayn ni moom ci boppam ci jëmmam su ko defee ñu gis ne ci suuf si nag la doon dund comme niñ ko waxee waaye itam dafa jublu sowu ba egg ci fi ñuy tuddee bët boobu nga xam ne ba egg ci foofu nga xam ne fa la jant bi di sowe ba mu egg ci sowu jant dafa gis benn géej googu dem nañ ba gis benn géej bu ñuy wax buhayratu bi ñuy tuddee si nekk fële ci Kyrgyzstan am na fa géej goo xam ne xeetu bras de mer la boo xam ne ay dex yu bari ñoo fay sotti fii waaye dafa am ban boo xam ne ndox mu tàng dafay jaxasoo ak ban bu ñuul te soo ko tiimee ci photo satellite suñ ko tiimee dafay niru ak bët dafay niru bëtu nit comme ni mu mel malgré que dafa yaatu waaye foofu ndox mi fa nekk foofu dafa sedd température la am boo xam ne mi ngi ci -25 degré -25 degré la am te du tere ndox mi du glacé mukk te fekk soo xoolee foofu ndox mi dafay egg ci -25 degré ci sedd température bi muy ci Kyrgyzstan te safara daf maanaam diggante ban bi ak muy ndox bu tàng bi ak ak seddaay bi foofu taxul muy dafay joxe aynu xamia bi nga xam ne moom la alquran tudd foofu daf koy niru kon ñaari yu mel noonu lu mel noonu fi ñu ko gis benn bi mi ngi fa ci Amérique ci Hawaï bi ci des nekk fii ci Kyrgyzstan te bi nekk ci Kyrgyzstan it li tax mu kii mooy dafay niroog sowu jant ci ñi nga xam ne ñoo nekk fii Zulqarnayn du doon dund dafay nekk foofu seen kii parce que foofu mi ngi nekk ci Kyrgyzstan digganteem ak Ouzbékistan ak diggante boobu foofu la nekk Ouzbékistan tey ak Kyrgyzstan foofu la nekk te soo xoolee foofu itam soo dellusee li nga xam ne fi nga xam ne foofu la Zulqarnayn yilifoon dafay dikk ci côté boobu loolu yëpp nag ay jàngat la yoo xam ne parce que suñ dellu siwaate ci kanam tuuti dana gisaat leneen loo xam ne dana tax mu mën a confirmer waat loolu mooy bi nga xamee ne que jóge na foofu jëlaat yoonu penku dem ba egg ci penku jant maanaam penku jant bi mu fa egget dafa fekk ay nit ñoo xam ne ñooñu ñenn ñi dañu wax ne daawuñu sol yére fa mu dem ci penku ñam fa fekk daawuñu sol yére ñenn ñi ne déedéet dañoo amul woon ay néeg ñenn ñi ne déedéet dafa dem foo xam ne dafa niroog pôle yi pôle bi soo fa demee mooy pôle sud wala pôle nord soo fa demee foofu jant bi dafay feeñ pendant 6 mois yoo xam ne mën na bañ a so loolu ñu ñenn ñi wax nañ ne yooyu borom xam-xam yi surtout borom xam-xam yu mujj yi ñoom foofu lañ delloo wax bi fi nga xam ne dafa dem kon dafa laal ci pôle yi moo tax te su eggee ci pôle bi foofu mën na fa toog lu yàgg doo gis jant bi day continuer gis jant bi moo tax mu ne defaluñ leen seen digganteeg jant bi sutura lu leen di saturaal
ñenn ñi nag liñ dul sol yére la ñenn ñi delloo ko ci ne dañu amul woon ay néeg yu ñuy dëkk maanaam dañu dëkkoon ci grotte yeeg yu mel noonu ñenn ñi delloo ko ci lii ñu wax muy ñu dëkk ci pôle yi ñooñu seen bëccëg yi day gudd seen guddi yet noonu lay demee loolu benn ay jàngat lañ ci borom xam-xam yi def waaye luñ ci mën a topp rek yii yëpp soo ko toppee da ngay gis ne kon fii ci suuf si la nekk moo xam kii la aynu xania soo ko xoolee mooy ndox moo xam ne bëtu ndox boo xam ne ci ban bu ñuul lay génne ndox mu tàng muy génne ci ban bu ñuul su ko defee loolu itam ak fa mu dem ca penku soo ko toppee itam dalay joxaat ne kon ci suuf si la nekk parce que ay nit la fa fekk waaye itam soo dégloo itam ñi muy waxalit da ngay xam ne ay nit la fa fekk parce que bi mu ñëwee yàlla daf ko wax ne ko yow Zul Xarnayn su la neexee ñii nga mbugal leen su la neexee itam nga jàpp ñoom def doxalin bu gën a teey maanaam suuf comme li ñu weddi yàlla mën nga leen a xeex ak ñoom ci weddi gi ñu weddi yàlla mën nga naxanteeg ñoom itam ci ba kii ceeg ñoom rafetoog ñoom ku ci def nag jëf ju rafet nga gis ne kon ay nit lañu woon yoo xam ne nekkuñu ci biddéew nekkuñu ci ne ci suuf si lañ nekk ndax lu tax amma man zalama fa sawfa nuazibuhu suma yuraddu ila rabbihi fa yuazibuhu azaban nukra gis nga wax bii day wane ne ñii ay doomu aadama la fa fekk wa amma man amana wa amila salihan fa lahu jazaa'ul husna su ko defee su boobaa ñaari wax yii nga gis ci ñaari aay yi dafay wane ne ay nit la fa fekk kon loolu dafay wane ne kon Zulqarnayn fa mu demoon ci suuf sii la nekk ba egg ci penku jant bi dafay wane ne ci suuf la nekk kon wax jooju lii ñu wax ne du ci suuf si dafay dàq loolu su ko defee kon dem penku ak ñëw sowwu ak ñëw penku yépp dafay wane ne ci suuf la waaye dafay wane itam yeneen su ko defee muy wëlbatikuwaat jublu noor bi mu wëlbatikoo jublu ci noor foofu la egg ci diggante ñaari montagne yooyu mu egg nag foofu la fekk ay nit ñoo xam ne dégguwuñu kenn seen làkk ba ñuy làkk déggantewuñoo kenn maanaam li ngay wax yow dégguñu ci dara ñooñu ay nit la fa fekk ñoo xam ne li ngay wax dégguñu ko maanaam xawuñoo mën a dégg lu kenn di wax ñoom seeni waxi bopp daal la ñuy wax biñ ñëwee nag moom comme yàlla jàppandal na ko ci suuf dana fexe ba mën a dégganteeg ñoom ñu ngi naan ko yow Zulqarnayn ñii ñuy wax Yaajuuj ak Maajuuj ay yàqkat lañ ci kaw suuf léegi ndax luñ la jox alal pour nga def suñ digganteeg ñoom benn barrage bu ñu protéger ci ñoom parce que dañ doon yàq mbay yi di rey nit ñi di def leneen léegi nag ñooñu muy Yaajuuj ak Maajuuj ay lan lañu foofu itamit boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bari waaye li ci ñëw ci ay xuraafaat dafa bari trop itam li wér te wóor nag mooy comme alxuraan tudd na ko yonent bi sallallahu tudd leen ñu am lañu ñu existé lañu ban xeet lañu bokk ndax ay doomu aadama lañu boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bari wax yu wuute yu bari waaye li gën a leer mooy nekkuñu ay doomu aadama ay mbindeef nag lañu yoo xam ne mbindeef yu yàqkat lañu parce que doomu aadama soo ko xasoon suul ci suuf dutul fa mën a dund te ñii ay mbindeef lañu yoo xam ne suul nañ leen fa ñu nga continuer nekk fa te su bis penc di jot fa ñu nekk su dajji ko ñëpp a koy yëgandoo ñëpp xam ne bis penc ñëw na ba fa bokk ci màndargay saa bis penc suy taxaw Yaajuuj ak Maajuuj ubbeeku seen barrage boobu toj ubbeeku yonent yàlla maanaam kii di Zulqarnayn bi mu ñëwee dafa laaj fer ay kii de fer la laaj kaste diggante montagne yi lal ko ci diggante montagne yi bi mu paree ñu ruyal përëm sotti ko ci kaw kii boobu kii wu fer yooyu nga xam ne dañ koo xelli ci kaw kii bi muur leen ca biir diggante ñaari xurwa nga xam ne ñoom dañ faa des foofa ñu kaste leen fa baare leen ba nga xam ne duutuñu mën a tey génn di yàqal kenn wala ñu yàq kenn foofa nag la ñuy des ba bis penc di jot su yàlla ëppee ci buftu bi nag moom la alxuraan di wax suñu ëppee ci buftu bi la ñuy door a génn
suñu génnee nag ku leen gis rek xam ne bis penc ngi egg kon dañu bokk ci mandargay saa kon loolu lu jullit ñëpp war a gëm la xam ne ñii di waa Yaajuuja ak Maajuuja ay mbindeef lañ yoo xam ne ñu ngi ci biir suuf ñu kaste leen fa te Zulqarnayn moo leen fa kaste woon te bis bu ñu génnee rek su àdduna tukkee la ñuy génn ndax ay nit lañu ñu jàpp ne du ñuy nit waaye ay mbindeef yàlla lañu yàlla xam nag nu ñu mel wax yu nekk it ñëw na ci ñii lañ mel dañoo rëy dañoo gàtt dañoo tuuti dañoo ñaaw dañoo rafet ñii ne ay doomu aadama la ñii ne nangam lañ ñii ne nangam lañ wax yi bari na ci lool waaye li wér mooy ñoom daal ñu mbindeef la yu existé te fa ñu nekkoon sax léegi ñu ngi commencé gis foo xam ne jàpp nañ ne foofa la parce que àdduna dafay dox àdduna bi dafay avancé ñuy gis ay mbir yu bees te foofu fi ñu gis ci diggante montagne yi ñuy tudde xoxaas muy montagne Caucase yi nga xam ne soo demee ci diggante lenn ci Arménie Azerbaïdjan ak lenn ci Turquie ca kaw ak yooyu foofu am na fi montagne yu fa nekk foofu ci montagne yooyu dañu wax ne fële barrage bii nga xam ne moom la Zulqarnayn defaloon kii yi foofu la defoon ci kaw Yaajuuja ak Maajuuja foofu la barrage boobu nekk jullit mu nekk nag gëm ne am nañu existé nañu nu ñu mel ak ay lan lañu yàllaa xam li ci des yépp nag comme yàlla waxul ne carrément lii lañu ku ci duggit mën nga ci am njuumte kon nañ ko bàyyi noonu xam ne daal ñu existé lañ lii amoon na am nettali la boo xam ne alquran ñoo ko nettali te alquran lu mu nettali rek loola lu am la ca des nag lii lañ nekk ak nee lañ mel ak lee ca des moom nañ ko bàyyi ak ñi nga xam ne dañuy nettali su ko defee rek ku nekk di ca nettali la ngay nettali waaye li ci wér daal mooy ñu ngi noonu ay yàqkat lañu woon waaye kii di Zulqarnayn mujj na leen a mëdd suul ci suuf. kon Seydi Hamza loolu mooy li ñu kii ci Zulqarnayn kon buur la woon bu bokkoon ci buuru Perse yi comme li gën a wóor buur la woon bu bokkoon ci buuru Perse yi moomoon lu bari ci àdduna ca yooyu jamono li commencé ci bassin Méditerranée bi wàcc yéeg romb mer Rouge yéeg ba ca Inde ca kaw jaar Moyen-Orient bi yépp mu occupé woon ko buur boobu wax nañ ne moom mooy Zulqarnayn ci li gën a wér ci li ñu gis ci ay texte ñu jàpp ne moom la am na ñeneen ñu wax itam waaye daal li gën a wér buur boobu la ñu jàpp ne moom la te yahut yi nga xam ne ñoom ñoo indi histoire bi moom lañ jàpp ne mooy Zulqarnayn bari na ci bindu yahut yi yoo xam ne wax nañ ci loolu su ko defee kii di yonent yàlla Suleymaan alayhi salaatu wassalaam ñu wax ne ndax amul woon nubuwa comme yeneen yonent yi kay comme yeneen yonent yi la yonent yàlla Suleymaan meloon ndax soo demee ci alquraanul karim loolu nañ dellu ci alquraan rek ñu xool dañuy fekk yàlla di wax naan wa warisa Suleymaan Daawud yonent yàlla Suleymaan doon na yonent yàlla Daawud te bi mu doonee Daawuda dafa woon nit ñi ne leen am na xam-xam yu ko yàlla jox te lépp lu mënti doon yàlla jox na ko ci ay moyens defal ko ci ak ràññatle waaye defal ko ngëneel boo xam ne moom daf ko am ak baayam di Daawuda ñu gisit leneen loo xam ne yàlla wax na ko ci yonent yàlla Suleymaan yàlla wax ne inna awxaynaa ilayka kama awxaynaa ila nuuxin wan nabiyina min baadi yàlla mu ne ñoo la wax yu comme ni ñu wax woon Nuux wax yu ko yeneen yonent yi leen jiitu woon yi ko jiitu woon maanaam yi ñëwoon ci ginnaaw Nuux ñu wax yu woon it ci Ibrahim ak Ismaïl ak Isxaqa ak Yaquba ak Lasbatiya ak Isa ak Ayuba ak Yunus ak Haarun ak Suleymaan waate na Daawuda zaburan kon wax ji dafay dàq ñi wax ne Suleymaan amul woon wax yu buy ñëw ci moom wax ji daf koy dàq parce que bi yàlla waxee ne ñoo wax yu woon Nuux wax yuwaat ñeneen ñi ñëw ci ginnaawam dafa tudd ci Ibrahim tudd ci Ismaïl tudd ci Isxaqa tudd ci Yaqub tudd ci asbaat yi muy doomi Yaquba ya tudd Isa ak Ayuba tudd Yunus tudd Haarun tudd Suleymaan si door a wax ne ñu yox Daawuda zabuur kon da ngay gis ne Suleymaan kon wax yu la amoon parce que loolu alxuraan a ko wax yàlla bi muy waxaat ci
wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qablu wa min zurriyatihi daawuda wa suleyman wa ayuba wa yusufa wa muusa wa haaruna wa kazalika najzil muhsinin kon da ngay gis ne fii itam yàlla bi muy wax ñi mu jubal ñi mu gindi teg leen ci yoon nga xam ne moo leen doon orienté al hidaaya mooy orientation moo leen doon orienté Suleymaan yàlla daf ko ci tuddaale kon orientation suñu borom du jaaro moo ko doon jox xam-xam yi waaye orientation suñu borom la Suleymaan doon demee su toppee yent yàlla Suleymaan ci àtte ba itamit da ngay gisaat yàlla wax ko fa ca fa fahamnaaha Suleymaana wa kullan aataynaa xukman wa ilman wa saxarnaa maa daawuda aljibaala yusabbixna wa tayra wa kunnaa faaciliin wa li Suleymaana riixa caasifatan tajri bi amri ila al ardi allati baaraknaa fiihaa wa kunnaa bi kulli shayin aalimiin gis nga kon da ngay gis ne Suleymaan itam fii bi yàlla di wax yàlla moo ko doon tàggatal mbir yi comme ni mu ko tàggatale baayam Daawuda mu donn baayam Daawuda waaye kon Suleymaan àndut ak jinne àndut ak leneen mais mbirum suñu borom la doon doxee wala xat aataynaa Daawuda wa Suleymaana ilman wala xat aataynaa Daawuda wa Suleymaana ilman yàlla moo leen joxoon xam-xam ci xam-xam boobu lañ doon jëfandikoo yàlla tàggatal Daawuda fer tàggatal ko përëm tàggatal ko doom ji ñëw donn ko muy yonent yàlla Suleymaan yàlla tàggatal ko ngelaw mu ciy voyager kon Suleymaan itam ku wax ne leneen la doon doxee lu dul ndigalal suñu borom parce que Suleymaan dafa jébbaloon boppam yàlla Suleymaan dafa jébbaloon boppam yàlla ku jébbal sa bopp yàlla nag munoo nekkati di jëfandikoo ay njibar wala ngay jëfandikoo leneen yàlla wax na ci moom ne innahu kaana awwaab maanaam wahabnaa li Daawuda Suleymaana ni'mal abd innahu awwaab wahabnaa li Daawuda Suleymaana ni'mal abd innahu awwaab kon ki dekkee xam ne mbiram yëpp ci yàlla la ko delloo yàlla si di ko ni'mal abd ba pare mu wékka delloo mbiram yëpp ci suñ borom ndax kooku ab jaaro lay jaamu wala yàlla lay jaamu su ko defee loolu yëpp nag soo ñëwee ci beneen aaya moo weddi li ñu wax lépp ne franc-maçonnerie moo ko fi indi wala nangam aaya bi ko weddi mooy aaya bi wax ne wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleymaan wa ma kafara Suleymaan walakin ash-shayatin kafaru yuallimuna an-naasa as-sihra wa ma unzila ala al-malakayni bi Baabil haaruuta wa maaruuta ma yuallimaani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur gis nga aaya boobu dafa weddi la ñu wax ci Suleymaan lépp te du wax ne ay njibar la doon def ak nangam aaya baa ngi naan ñu ngay topp li nga xam ne wàcceef na ko seytaane yi ñu ngi koy tudd ca nguurug Suleymaan nga di ko ca topp sal naan Suleymaan lii la doon def Suleymaan lii la doon def loolu shayatin yi doon wax naan lii la Suleymaan doon def yàlla mu ne wa maa kafara Suleymaan walakin ash-shayatin kafaru Suleymaan weddiwul yàlla seytaane yi ñoom ñoo weddi yàlla ñoom ñoo jël seen yeneen mbiri bopp tudde ko ne lii la Suleymaan yore woon mais Suleymaan musul yore loolu moo tax mu ne wa maa kafara Suleymaan walakin ash-shayatin kafaru shayatin yooyu yuallimuuna naasa sihra ñoo dem ut seeni mbir tudde ko jaaroy Suleymaan tudde koy xaatim Suleymaan tudde ko di ko jaamu ne lii la Suleymaan doon def Suleymaan nag musul weddi ñoom nag ñoo dem ca Babel fekk fa ay malaaka yoo xam ne dañ leen a sanctionné la ñu ëndaale ñu nekk fa dem di ko jël di ko jàngal nit ñi te malaaka yooyu balaa ñu la woon a jox dara dañ la doon wax ne la lii kat ñun fitna lañu bul weddi kon lépp loo jël foofa lépp loo xam ne da nga ko fa jël ci luy yàq na nga xam ne njibar la ñooñu ñoo doon jàngal njibar nit ñi di leen jàngal lu ñuy teqalee diggante nit
ak jabaram nit ak mbokkam lañ fay jëlee nag amul benn njariñ baaxul kon Suleymaan musul weddi yàlla Suleymaan yorul woon ay njibar Suleymaan ndigalal yàlla la doon doxe maanaam li mu doon def lépp bi izni rabbihi la ko doon defee li Suleymaan doon def bi izni rabbihi la ko doon defee ci ndigalal boromam kon loolu itam ñu bàyyi ci xel kooku mooy yonent yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam waaw Seydi Hamza su ko defee loolu mooy yonent yàlla Suleymaan waaye su ñëwee ci kii di Alu Imran itam liñ ci wax Alu Imran yonent yàlla Moussa ci la bokk Alu Imran yonent yàlla Haaruna ci la bokk su fekkee ne Imran bële la waaye soo ñëwee itam ñii ñu tuddewaat Alu Imran mooy ñoom yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam kon da ngay gis ne wax jooju itam dafay dàqu Alu Imran ay yonent bëri na ci su ko defee kon loolu itam wax la boo xam ne soo demee ci alxuraan da ngay gis ne du wax joo xam ne ju taxaw la ci Alu Imran waaye itam li ñu wax ci reine Élisabeth wala reine waaw Élisabeth II ñu wax ne ci ñooñu la bokk mën naa am mën na bañ a am ndax silsila moom dafa gudd parce que reine Élisabeth moom am nañu koy delloo sax ba di ko dugal ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba wax na ci sëtam la bokk tey ñu ngi koy delloo fële ci nguur ga nekkoon ca Andalus dafa am ay ñu fa jële woon bi nga xamee ni que Andalus toj na muy sub jazira Iberia bañ fay jëlee jullit ñi am na ci soxna yu ñu yóbbu woon Portugal ñu sëy foofu ci buuru Portugal yi wax nañ ne foofu ci sëti ñooñu reine Élisabeth daf ci bokk te ñooñu bi ñu waxee théorie boobu biñ ko fi génnee gisuñu ko weddi gu kii joxe nañu ay silsila am nañu ci d'accord am nañu ci d'accordul ñu wax ne ci sëti yonent bi lañ bokk sallallahu alayhi wa sallam te wax jooju siiwoon na fi kon yooyu yëpp ay kii la yoo xam ne naslu moom xeet diw ci xeet sàngam la bokk lu mën a nekk la comme nam bañ a mën a nekket parce que nit ni xeet ku xam nu silsila xeet di demee da nga xam ne loolu moom lu nekk mën na ci am rawatina Alu Imran nga xam ne dañu xewek léegi yàgg na lool ko pour bokk ci dutul yomba mën a ràññee dutul yombat na nga ne kii bokku ci wala kee bokk na ci kon loolu itam beneen kii la beneen jàngat la